ngeen xeex. Ma ngi ànd ak yéen nag, man sama bakkan bi joxe naa ko, soxlaatuma ko, ndax say Sénégal dund fi du gor, dee fi moo fi gor. Xale yi dee ñi si kaso yi dañ leen a gën, gënuñ leen. Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Mohamed Sy, maa ngi dëkkee passé Assène unité 15 ci tali Njagamay bi benn ak fii nga xamante ne mooy Cambérène. Waaw man nag bu ngeen ma laajee ci imam Cheikh Omar Kounta mooy ne man ak moom ñu ngi xamante rëbës ci prison bu nga xamante ni fa la ñu yóbboon ginnaaw bi ñu arrêté ci jamonoy Macky Sall nga xam ne période boobu tàngoon na lool ci nguuru Macky Sall nga xam ne lépp képp ko taxoon ci Ousmane Sonko rek wala yaa ngi xeex ci Ousmane Sonko jàpp nañ la yóbbu waaw. Ñun nag man bi ma demee rëbës maa ngi xamee Imam Kounta foofu ci chambre 43 mais laataay loolu di am man maa ngi nekkoon chambre 10 mu nekk chambre bu nga xamante ni ci deuxième secteur bi la nekkoon parce que foofu ci rëbës ay secteur la waaw donc secteur 10 bi nga xamante ni fa la chambre 9 nekk chambre 8 nekk fa 7 foofu ci secteur boobu la daan faral di jógee bu ñu amee cour war a génn diggante boobu nag dama daan faral di def di dem ci deuxième secteur bi mooy secteur bi nga xamante ni fa la ñuy wax wooye Apala fa la ñuy wax Apala ma daan dugg ci secteur boobu nag di dem foofu di waxtaan ak sama mbokku patriote yi parce que ñi ci ëpp ci patriote yi bi ñu leen jàppee dañ leen a yóbbu foofu ci Apala léegi nag foofu danaa fa dugg lu bari di seeti ji samay morom mais kii di Imam Kounta fa laa ko daan gis mais taxul woon ñu meenante lool waaye sama benn xarit mooma doon moom laa doon laaj benn gént bu ma géntoon ci prison bi pour mu firil ma ko léegi nag ginnaaw gént boobu mu ne ma da ngay gis Imam Kounta waaye xamoon ne sax noonu la tudd ma kuta ma dem gis ko bi ma ko gisee ci la ma wax ne ci la ma tojal li nga xamante ni mooy gént gi waaw mu nekk nit ku dal nag nit ku dal nit ku xam ni muy waxee wallahi nekk nit ku am teggin ci ni muy waxee tamit wallahi man na woon ko lool ginnaaw bi ma firilee gént bi nag ay jamono après ci laa jóge ci secteur boobu dem ci beneen secteur muy quatrième secteur fa nga xamante ni chambre 47 fa la nekk non chambre waaw 46 47 ma nekkoon chambre 47 yàlla def ma def fa un mois et demi après jóge fa ci laay doog a bokk ak moom chambre nekk bi nga xamante muy chambre 43 fa laa ko fekk muy Apala waaw yàlla def nag bi ñu gisantee foofu mu nekk nit ku dal comme ni ma ko xamee woon rek waaw ma bokk ak moom chambre boobu durant 2 mois et demi xana avant ñuy avant suñuy libération mais li ma jàng foofu ci Imam Kounta te xamee ko xam ko ci mooy ne période yooyu da daan def fu guddi ajuma jotee mu dajale ndaw ñi ci kaso chambre bi yëpp ci kaso bi chambre bi nga xamante ni fa lañ nekkoon muy chambre 43 mu dajale ndaw ñi fa nekk ñëpp toog di waxtaan ak ñoom di waxtaan ak ñoom ak di ñu yedd ak di ñu waar waaw di ñu delloo si ci suñu borom di ñu delloo ci yàlla waaw ñu mu doonoon lu nga xamante ni nag marqué woon na ma trop ci moom parce que da daan wax ba ñenn ñi dañuy toog ci seen roq sax di jooy ndax fi mu leen daan yegg ci yàlla waaw da leen daan wax ci suñu borom ba ñenn ñi seen xol yi day doy ba dañuy jooy waaw ci kaw waxtaan woowu nag daan na waxtaan ak ñun ba motivé ay ndaw ya nga xamante ne dañ daan tux ci chambre boobu dañ daan tux fu ñu toll dañ daan tere sax
sorti de chambre bobu mais dañ dan def buñu génné di tox diko laq diko neub mais bokk na motivé na fa ay ndaw ñu bari nga xamanteni dañu muju dem ba dañu bayyi tox bobu ñu dan def mu donon lu am solo mu wëlbeutiku tamit dan waxtaan ak ñun diñu war ba diñu indil histoire Youssoufa bimu nekké prison aussi nek nam ci prison ba ni mu démé palais voilà mu diñu netali yu mel nonu mu nekkone histoire bu ñu neex bu nga xamanteni bu daan tok di waxtaan ci Youssouf ñun ñep dañuy tew melnu mom lako adjudant Ndiaye defalon mu nek ben adjudant bu nga xamanteni mu ngi nekkone ci cour cour bi ñuy wax fele ci secteur Rebeus bi la nek mais mom fimu nekké won mom fa lañ doon wowe ki secteur bimu nekkone chef adjudant bi fofu lañ doon wowe social lañ ko doon wowe légui nak mom dafa jappone ben goudi bimu déggé ni imam day faral di def waxtan ci suñu nek mu téwé ko goulet bis bobu ma gis adjudant bu dugg ci chambre hein tok ak les prisonniers hein ba paré djel téléphone am di enregistrer li imam bi di wax tellement que dafa amone solo diko déglu et que dafa teju won ak ñun surtout demandé won garde bi mu tej chambre bi suko défé mom bu paré waxtan bi ak imam mu ñew ibbi wat mu mëna déllu fu mu jogé won waaw mu donon lu day war mais nak suñu borom mayon koko mu nek ka nga xamanteni bu waxtane rek yow da ngay baye li nga don def yep tok diko deglu waaw mu diñu delos ci yalla indi ci histoire Youssouf hein lol lepp dund nañ ko ak mom fofu ci chambre 43 mu nekkon ku bax tamit ka nga xamanteni lo am njaqare ci laaj koko du hésiter ci wax lako dem na ba tamit lekam bi nga xamanteni mom lañ ko daan duggal parce que tamit chambre fofu rebeus lek bi baxul lek bi ñi jox prisonnier baxul mais da daan def di duggal ñam ñuko daan yonne lek bu ci joté mu bokk ko mu won ndaw ndaw ñi nga xamanteni ño nekkon ci chambre bi ñi ñew bokk ak mom li nga xamanteni moy ki añam wala reram bi nga xamanteni daan nañ ko ko duggal ndekam sax da ka daan partager ak ndaw ñi nga xamanteni ño fa nek waaw lepp luñ ko duggalal ci fruit wala lenen wala beñe yoy waaw yoy mom daan ka mo doonon suñu lek ay fruit banane pomme wala ay beñe waaw des fois sa mbokk jëndal ko ci buntu bi duggalal ko mais da daan jël lool lepp partager ko ak ñun ñi nga xamanteni ñu la nekkalon fofu waaw mu nek la nga xamanteni marqué na ma ci mom té duma ko faté muko parce que bokk na ci ki ma gëna motivé ba taxna rebeus yegumon ni sax ma ngi ci kasso waaw bima démé chambre 43 ba xamé ak mom dem na ba ben moment dama jappone sax ma ngi ci sama kër wala ma ngi nek ci biti waaw tellement que daf ñu doon motivé di ñu délossi ci yalla di ñu di waxtaan ak ñun di ñu délossi ba kasso bi sax dañu fatone ni ñun fa lañ nek waaw donc duñu faté lu mëko lolu ci mom nga xamné dundu nañ ko ak mom té diko ci sante diko ci gëreem bu baaxa baax parce que bu dul won mom amana heure bi lénen lañuy wax ci ñun parce que fekk nañ fa suñu morom yi nga xamanté ni mënon nañu yaq suñu life suñu vie toxloñu wala na def lañu ay ñaawteef mais yalla dimbalé nañu ba motivation yi mu defon ci ñun biñu génné tay lañu gëna am njambarté ci suñu liggéey tay lañu gëna taxaw suñu njaboot yi tay lañu gëna nek ci yoon wi gën ci suñu borom waaw ba taxna tamit amna la nga xam duma ko faté té ñu dund ko ak mom moy né jamono ji Macky Sall di wax té mu fekk ñu rebeus muy wax né day randal élection yi jëmele décembre lool dafa naqari won ndaw ñi nga xamanteni ñoo nekkon chambre 43 naqari won
ñi nekkon ci secteur bobu yépp sax waaw ñom Bilal Diatta ñom ñi ngi nekkon chambre 42 moy chambre bi nga xamanteni fa la Jamil Sane tamit nekkon suñu maire maire parcel bi donc boy xol ñomit ñom ñep ñi ngi doon naxarlu lool nga xamanteni Macky Sall jëlon nako comme décision parce que période bobu ñun da ngay xol ci ñinga xamanteni defu ñu dara lu tax ñu waral leen mëna tejj waaw du ben ñaawtef bu ñu def ba tax ñu waral leen mëna tejj yeen durée yi parce que ñun def nañ bu dé man kessé def na fa 7 mois imam fala ko fekk na donc amana def na plus de 7 mois que man fofu ci rebeus ba tax na ndaw ñi lolu metti won na leen randalu élection bobu président Macky Sall jëlon ñu fippu di xex ci biir chambre bi ak responsable yi nga xamanteni ñom lañu denkon chambre bi ngir ma bëggon dajji buntu chambre bi pour mëna genn kasso bi waaw paré won nañ sax pour taylé sen bakkan ci genn kasso bi ndax nakaru xol bi ñu amon ñom ñep ndaw chambre 43 bo waaw ak ndaw ñi nga xamanteni Macky Sall toñon na leen tañ leen ci kasso bobu ba taxna lol ciow lol bi mu amé ba ñu dajji buntu bi ñom sax biñu démé bay dajji buntu bi le ben garde ñew ibi buntu bi di laaj lan mo xew ci la ndaw ñu bari genn han man mi ci la bokk ñu genn han fepp ni dal dañu bëgg genn kasso bi han ba yenen chambre yi sax yëngu fofu fu melni chambre 42 bi ma lay wax ñom Bilal Diatta nek fa ñom Jamil Sane mais ñom ki di Jamil Sane mom dañu don calmé xam nga suñu morom la danaka ki di maireu keur massar bi Bilal mais mom xam nga ak dret bu tang bi rek dretu ndaw mom limu fa nekké won moy diñu geud diñu yoxu pour ñu gëna foncé waaw xex ak gaay pour mëna évader genn kasso parce que période bobu xol yi fess na quoi waaw ci kaw nak am ben chambre bu ñu téw won ci suñu chambre 42 bi chambre 49 la won chambre 48 il paraît waaw chambre 48 mo ñu timone donc fofu ndaw ñi jotto nañ fa yegg sax di jema ibi benen chambre bobu ci kaw jour bobu pour que ñoñu tamit genn parce que ñoñu tamit ñu ngi doon fip pour dajji buntu bi mais fofu lañu mujjé sax ñom dañu mujj dajji buntu bi chambre bobu fa la yarga ci nekkon ak ñeneen donc lolu ciow lolu bimu amé ci kasso bi ñu dajji won buntu bi bëggon genn mujjé gi nak garde yi yegg ci kaw timñu yegge ci kaw kasso bi timñu door ñu ay lakkeru machine ñu daw delu wat ci suñu neegi waaw jour bobu nak nekkon na jour bu tang parce que ki di imam Kouta ma ci chambre bi la ma fekkon mang ko gis mais dafa mur kanam gi yep bamu daj tok ben place famu tok gi joge wu fa demul fenn li tax mu muron kanam gi nak moy ne neeg bi dafa encore mbre won ak ki lacrymogène bi dafa fesson del ci neeg bi lacrymogène bi touché dafa saxar fep ci neeg bi sonal nit ñi ba amna ñu ci daan won xam sax ci ay mag am ci ñinga xamantene dañu fogon ne sax de nañ mais yalla dimbalé ñu biñu fëggé buntu yoxat yox wat gardé né len am nañu dé ci lañu arrêté lacrymogène da di jël mag ñoñu génné len biñ len yobé ci centre de santé bi ben bureau la rek donc fofu mom dispensaire amu fo hôpital amu fo mais ben bureau bu nga xamanteni fa la major bi nek fa la ñi nek di jappalé ñi nga xamanteni ñoy ñi nga xamanteni fièvre nañ wala dara dal nañ fa lañ leen yobbu nak mag ñoñu daan woon xam fofu ak ñen ñi nga xamanteni dañu amoon asthme ñu fogon ne de nañ mais yalla dimbalé na ñoom ñepp jogat ba dugat ci neeg bi yoxu biñ doon yoxu nak doon wax ne am nañu dé fofu ci la ko yenen neeg yi dégg yenen chambre yi parce que bi libération yi tambalé rek am nañu genn ne am nañu ñu ray waaw mais ñoo ñepp jogon nañ xamna nak ñoño li tax ñoo déclarer ni am nañu dé liñu déggon ñu doon yoxone am nañu dé ci chambre 43 ba loolu tax ñu gennon déclarer ko mais nak yalla def na ñom ñepp mujjon nañ jog mais ci kaw loolu après dundan nañ lu metti ci chambre
43. Les gens qui sont venus, ils sont venus à la chambre. Nek di def voyage moy xol bagage ba amul lu fa nek ak yoyu mais yoyu yep la ta muy am imam kouta ñewon na ci chambre ba wowon na ndaw ñep ñu dajalo wat ñu tok waxtan ak mom mu di ñu delo ci kilifa yi nga xamanteni ñom lañu bokkalon chambre bi ñi ci bari ma ngi fatalikou im ki fay la sante ku ndjol momit mok imam mok imam Omar Kunta Kuta ñom ci sen bok ñoo doon waxtanaat ak ndaw ñi doon len wax ne nañu dal nañu bayyi nañu baña dajji chambre bi di jema évader ak yoy nañu delos suñu xel té bayyi lepp ci loxé suñu borom mom nak taxna ndaw ñi mujj gi ñu bayyi lepp lu nga xamanteni jëlon nañ ko comme décision bu dajji chambre yi ñu nekkon ak genn kasso ba ndax nakaru xol bi ñu amon waye imam Kunta momu mo len ci genné wa ndax biñu delu waté ci chambre sax doon nañ jëlat yenen xalat yi nga xamanteni luñu genné kasso bi rek lañu bëggoon parce que togaton ba décembre mom ndaw ñooñu paré won lañ pour joxe sen bakkan mais xalaatuñu won togaat ba décembre ak Macky Sall ci réew nonu ñu nekké nonu ñu xéxé won wala nonu ñu leen toñé won ba duggal leen ci kasso bi nonu lañu tax amé waatone taxaway bu tollé gennat kasso bi donté budé sen bakkan lañuy joxé waye duñu nangu waatuñu won tok mukk ci kasso ba ngir xaraat ba décembre ak Macky Sall ci réew wa lool nak li leen ci génné imam Kuta momu ci la bok ndax waxtan nak dajale waton na ndaw ñi nekkon ci chambre 43 bobu yeb waxtan ak ñom ko ci nekk ci chambre ba tamit jogon na wax sa xalaat ci mak waaw delo ci ndaw yi waaw mais nak duñu faté taxway bobu mu amone ci ñun ndaw ñi ba tax na ñu genn ci lañu nekkon waaw sino kon heure bi mom leneen lañ doon wax ndaw ñi kon joxe won nañ seen bakkan bu yag waaw ndax kasso du non lañ koy genné mais nak moñu ci yedd moñu delo ci suñu borom ba tax na tay yalla dimbalañu genné ñu ci kasso bobu waaw ba tay ñu ngi ni di dundu leneen loolu duñ ko faté diko ci sante diko ci gëreem bu baaxa baax mom imam Kuta waaw jërëgen jëf.